bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki académiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. del si nañ ci seen jataay bi nga xamante ne moom lañ leen am ak yéen ci maqamatul xariri yi tey la juróom-ñaareelu leçon bi jeexal nañ li nga xamante ne moom mooy tarjumaanu téere bi ci leçon bi nga xamante ne moom moo weesu. su ko defee tey ñu war a tàmbale ci maqaama bu njëkk bi muy almaqaama asanaaniya. almaqaama asanaaniya mooy maqaama bi nga xamante ni mooy ci njëkk mooy gadi ko jóg sanaan. alxariri wax ne xaddasa nettali na alxaaris ibnu hammaamin qaal moo wax ne la maqtaatu ba ma waree xaariba lixtiraabi jog rek tumuranke wa an at ni to saril ma almatarabatu ñàkk ga anil atrabi walis maas ya taw waxat sànni woon na bii ci man tawaa ihu zamani way sànni jamono ila sanaa il yamani jëm ca sanaa ul yaman fa daxaltuhaa tama tabbi ko xaawiya luy faadi mbir mu may aji wéet ji ay gafaka baadiyal infaadi tey aji feeñ ak fëgg laa am li ko duma moom bul xatan benn tibb wala ajidu te duma am fii jiraa bi ci sama muus mu doxatan benn dog woo xamante ne mu may sàq mi la mu may sàq mi la. alxaaris ibnu hammaam mu ne moo nettali wax ne bi nga xamante ni maanaam dem naa ba tàbbi ci ak tumuranke ñàkk gi nga xamante ni ñàkk naa ko tax ma jël samay bagage génn fa nga xamante ni fa laa dëkk sori sama maas nee na ci laa dem ba àgg fu ñuy wax Sanaa ci Yaman. nee na ba ma fay dugg nag nee na samay gafaga dafa wéet maanaam dara newu ci awma dara loo xamante ni ab yóbbal la. naka noonu itam gafaka ga itam amul dara loo xam ne dafa fëgg daal xam nga bu ñu waxee ne sàq ma fëgg na wala su fekkee ne wax na ne sàq ma fëgg na lam ci jublu mooy sàq ma jeex na mooy baadiyal inform maanaam yoratuma dara daal waaw. awma sax benn tibb boo xamante ni moom mooy sàq mi la aw dog itam woo xamante ni moom mooy sàq mi la di ko jëfandikoo awma ko boo ko xoolee ci sama mbuus doo ko gis. nee naa nag fa tafixtu ma tàmbali ajoobu di dog turuqaatiha yoonam ya mislal haimi kem aji gëlëm wa ajoolu tamay wëndeelu fii xawmaatiha ci ay kéewam jawalaanal haimi kem wëndeelu ko aji biiw. nee na nag ma daal di tàmbali nag tàmbalee jaar ca yoon ya nag di wëndeelu mel ne koo xamante ni daal dafa gëlëm may wëndeelu ci la nga xamante ne moom war dëkk ba mel ne ko picc moom nga xamante ne daal dafay biiw daal dafay biiw. mu ne wa aroodu may sàkku fii masaarixi lama xaati ci sama boyukaayu ay gendiku wa masaayixi xadawaati ak sama demukaayu ay xëy wala raw xaati ak samay ngont may sàkku lan kariman aji tedd oxlexu kog dinaa ràppal loxo ñel ko di baajati yi sama xar kanam wa abuhu tamit tudd ilahi jëm ci moom bi xaajati ci samay aajo. nee na bi ma nekkee di wër nag mel ne koo xamante ne dafa gëlëm di wëndeelu mel ne picc moo xamante ne dafay biiw. nee na nag fépp foo xamante ne daal sama bët daal ma ngi fay dal ak fépp fu ma jëm daal maa ngi sàkkoo dajeeg ku tedd koo xamante ni danaa ko ràppalal sama xar kanam. xam nga koo xamante ne dafay ñaan te bëri kersa dafay ràppal xar kanamam amaana sax mu ñàkk lool ngir kersa gi. mu ne damaa bëggoon a gis daal koo xamante ne daal danaa ko ràppalal sama xar kanam ngir mu yërëm ma jox ma loo xamante ni dinaa ko jëfandikoo ndax su boobaa dina ko tuddal samay aajo ne ko man kat nangam ak nangam laa soxla su ko defee mu fajal ma aajo ji. aw wala boog adiban aji xam adab koo xam ne daal dafa xam adab tu farriju koo xamante dana wuññi ru'yatahu sama gis ko xummati njàqareem xummati sama njàqare watur wi tey màndal riwaayatuhu nettaleem nga xollati sama xundooñ wala moom ma gis benn borom xam-xam boo xamante ne ko xam adab la koo xamante ne bu may nettali may nettali danaa ci sukkandiku ba mën a wuññi njàqare li nga xamante ni moom laa nekke
tey tamit danaa mandi ci xam-xamu adab ba fàtte sama mar yi nga xamante ni muy mar wu métti mu ma def xundoon buñ ko waxee mooy koo xamante ni dafa mar wu méttee métti mu ne nag xatta addat nii ba àggale ma xaatimatul mataafi ci mujj góor ga waxadat nii te ginn ma faatixatul altaafi njaal beenug ñeewentey yàlla ga ilaa naa di jëm ci am pénc raxiibin muy aji yaatu muxtawin muy aji laqala zihaamin ci ak buux-buuxloo muy ci ak raj-rajloo wanaxibin akuk déjjitu nee na ba nga xamee ne nekk naa di wër bay sàkk koo xamante ni daal danaa dajeeg moom mu wuññil ma sama njàqare li nga xamante ne ci laa nekk noonu lay wëree nag ba ca mujj wër ga nag sunu borom tabaraka wa taala defal ma tawfiq tàmbalee wuññi li nga xamante ni mooy samay njàqare ndax ñeewante goo xamante ni ñeewante na ma ko ci laa tàbbee ci am penc moo xamante ni penc mu yaatoo yaatu la moo xamante ni nit ñi dañ faa bari lool raj-raj loo waaw ma fekk fa itam aw nit ñoo xamante ni ña ngay déjjitu maanaam di jooy daal mel na koo xamante ne dafay jooy ku faatu nee na fa walajtu ma tàbbi raabatal jamay gottu baa mbooloo ma li asbura ngir ma nattu majlabata damay bi jiwukaayu rongoñ ga nee na ba ma gisee mbooloo ma rek ma daal di tàbbi ca mbooloo ma ngir ma mën a xam lan moo tax ñii di jooy li asbura ngir ma nattu majlabata damay gottu ba mbooloo ma majlabata damay bi jiwukaayu rongoñ ga buñ ne bi jiwukaayu rongoñ ga lañ ci jublu mooy lan moo sabab jooy ya parce que dafa fekk nit ñi di jooy nee na dafa bëgg a dugg ci biir mbooloo mi ngir xam ana lan moo tax ñii di jooy li asbura majlabata dam nee na fara aytu ma gis fii buxratil xalqati ci digg géew ba sax san jëmm sixtal xilxati koo xamante ni daal dafa sew bind maanaam bind bu sew la yore ali nekk na ci kawam uhbatu siyaaxati yërey wàccaay maanaam koo xam daal dafa sol yëri koo xamante ne dafay tukki daal waaw yëri kuy tukki daal yëri tukki wóoloo te ñeel na ko itam moom waa jooju rannatun ne yaa xate randan talub kuy déjjitu muy kuy jooy ku faatu nee na ma fekk fa jëmm joo xam ne maanaam jëmm ja dafa sew na ko yàlla bi ne dafa sew mu sol nag yére yoo xam ne kuy tukki moo ko sol daal di toog ca digg mbooloo ma nekk koo xam ne dafa mel ne daal kuy jooy ku faatu daal waxoote moom mbir moom yat baaw ma ngay mool al astia ak sajo ya bi jawahiri lafzihi ci wóru si baatam ba muy def nag li nga xamante moom la ñuy tudd ay saj buñ ko waxee day nuru way waaye du taxul mu nekk way waaye daal ay wax la joo xam ne dañ koo toggale ba nga xamante ni maanaam bu faras bi maanaam baat bi fi mu daanoo bu demaatee ci beneen faras bi day daanoo foofu comme ni nga xamante ni noonu la waxee woon fii ci ginnaaw parce que dafa wax ne kariman uxliqu lahu di baajati wa abuhu ilayhi bi xaajati xam nga ñaari baat bu njëkk bi fi mu daanoo baat bu mujj bi fi la daanoo waaw naka noonu itam mu wax ne xaatimatul mataaf daal di wax ne fatihatul altaaf loolu boo ko déggee mooy sajo mooy wax joo xam ne daal dañ koo organiser ba bu fekkee ne faras bu njëkk bi dafa daanoo faa nga fexe ba faras bu mujj bi daanoo faa moom itam lu bare bari nag ci téere bi fii di maqaama daanaka téere bi yëpp loolu la ko def waaw muy loolu nga xam ne moom la ñuy tudde ay sajom nee na kon kooka ma nga nekkoon di def li nga xam ne moom mooy ay sajom la doon def wa yaqra'u tey fëgg al asma an noppi bi zawajiri la waasihi ci way jàjjey waareem ga nee na waaraate wa nekk waaraate woo xamante ni wu yéeme la tar loolu ba sax day mel ne luy fëgg nopp yi ngir tar goo xamante ni tar na ko ak jàjje goo xam ne mën na koo jàjje nee na waqat axaata te mbir moom peeg na bi ci moom axlaata zumari way jaxasooy mbooloo ya nee na nag mbooloo yu bare bari ñoom ñoo ko wër yoo xamante ni bokkuñu fu nu jógee ixaatatal xaalati kem peegub ab góweelu bil xamari ci weer wa maanaam daal kupp ndal woowu nga xamante ni dafay nekk ci weer wu leer mel na lu ko wër nee na noona la mbooloo ma mel ca moom waaw wal ak maami ak
poti fleur ya bi samari ci meññan ma poti fleur ni nga xamante ni noonu lay wëree li nga xamante ni moom mooy meññan ma moom itam noonu la ko mbooloo ma wëree nee na fa dalaftu nag ma daal di baf ngu nag baf ngu mooy mu jege si tuuti rek ilahi jëm ci moom mu ne fa dalaftu ma daal di baf ngu mooy ma àndu si ilahi jëm ci moom jege si li aqtabi sa ngir ma tibb wala boog ma niitoo min fawaidihi ci ay njariñam wa altaxita tama for ba ada faraidihi leen ci ay benn bennam nee na ma dal di koy jege tuuti bi ma ko jege see li ma jublu ci loolu mooy bëgg a tibb ci njariñ yi nga xamante ni moom lay sotti for ci lenn ci baat yi benn baat yu am njariñ yi nga xamante ni mi ngi koy wax ma jariñoo ko nee na fasam etuhu ma dégg ko yokkolu muy wax xëy na waxtu wa nga xamante ne xabba gaaw na fii majaalihi ci wëndeelu kaayam nga waxadara te bëmb saqaasi xorti jaalihi bollaxi jorem nga nee na ma gis ko ma dégg ko muy wax mel ne daal gileem guy bëmb kàddu yu xumb la doon wax li nga xamante ni moom mooy bollax tey génn ci gémmiñu gileem buy bëmb di génn ci ay gémmiñam nee na ba muy wax nag da doon def li nga xam ne moo ñu tuddi irtijaal nag buñ ko waxee mooy wax joo xamante ni xalaatoo bindoo waaye da nga tëb rek di wax noonu te wax ji jub loolu ku mën a wax moom moo koy def moom ñu tuddi irtijaal def discours bu rafet tegu ci yoon te bindoo ko xooloo ko xalaatoo ko léegi muy wax naan nee na li mu doon wax moom waaye kii nga xamante ni moom laa doon melal nii mooy lan da doon wax naan ay xasaadiru yow aji gëlam ji fii xulawaa'ihi ci ak réeram asaadilu kadi aji sëmbërtal sawba xoyalaa'ihi mbalaanum puukaréem aljaamixu koy aji màmm fii jahalaatihi ci ay réeram aljaanixu ki aji jàng ilaa xusa balaatihi ci ay waxtaani neenam ilaama ba kañ tastamiru ngay sax ala xayika ci sa mbewte gi wa tastamri u da ngay sàkkoo neex lu mar a baax yi ka farukaayi sa mbewte gi waxataama ba kañ tatanaaxa ngay daytalu fii zahfika ci sa rëylu gi ci sa rëylu wala tantaxi ta doo daytalu an lahwika wali sa pomi tubaarisu da nga léewtoon teg bi max seetaka ci sa may maalika naa seetika aji moom sa kawarug jub wata tari u ta ngay déjjërle bi xob xi siiratika ci bonub saw doxalin ala alimi sariratika jëm ci xam ci ala alimi sariratika ci xam ci aji xam sa mbóot nee na ma dégg ko muy wax di wax ne yow mi nga xamante ni ku gëlëm nga ci sa réer yow mi nga xamante ni yaa ngi sëmbërtal say yére ngir puukaréewu ak réeréeru képp yow mi nga xam ne da ngaa màmm ngir topp gi nga xam ne topp nga ko sa réer yow mi nga xamante ni fu ñu la fekk waxtaan yoo xamante ni amul bopp amul genn rek ngay wax mooy xusa balaat bu ñu ko waxee mooy waxtaan yoo xam ne daal amul bopp amul genn amul benn njëriñ ay neen la rek mu ne ko ba kañ nag ngay bàyyi génn ci sa mbewte gi nga nekke yaa ngi nekk ci ak mbewte waaye dafa mel ne loola da nga ko jàppelu neex rek ba tax nga sëgg ci ba kañ nag ngay bàyyi sa rëylu gi nga xamante ni ci nga nekk te doo bàyyi mukk li nga xamante ni mooy sa pom yi nga xamante ni ci nga nekk yow de dafa mel ne da ngaa ñëw jàkkaarloog yàlla sunu borom tabaraka wa taala di léewtoon teg moom ci di ko may te moom kat moom sa kawarug jubu gi nga xamante ni fu ko neex jëmale la te yaa ngi déjërle sa digganteeg sa borom ci doxalin bu bon woo xamante ni moom ngay doxal te moom kat sa borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne say secret xam na ko nee na watata waaraata ngay suturlu an xaribika wali sab jegeñaale fu ñu la fekk yaa ngi làqu di am jëf yoo xamante ni boo koy jëf doo bëgg kenn xam ko nit ki lu mu la jege-jege da nga ko nëbbu wa anta te yow kat bi mar a raqibika yaa ngi ci gisukaayu sa aji fuglu maanaam daal fu ñu la fekk am na ay jëf yoo xamante ni yaa ngi koy jëf te nit ki lu mu la jege-jege sax doo bëgg mu xam ko waaye nag teewul yaa ngi koy nëbbu yàlla sunu borom tabaraka wa taala waaw te yàlla kat mooy ki nga xamante ni mi ngi lay fuglu jamono ñu nekk mi ngi lay dégg di la gis da koo bëgg a wax ne ko ana lan moo tax daal ngay nëbb nit ñi loo xam ne
nëbboo ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu ne watas tax fii ngay sàkkoo nëbbu min mamlooki ka ci koo xam ne daal sab jaam la daal loo koo xam ne yaa ko moom wamaa tax faata déet muy nëbbu xaafeetun jënn aji nëbbu ala maliki ka ci aji moom sax waaw yow yaa ngi nëbbu bay nëbbu sax sab jaam ki nga xamante ni yow yaa ko moom nga xam ne yaay sax wax ne ko ci mbiram di ko digal muy def di ko tere mu bàyyi am na yoo xam ne sax bëggoo mu gis ko ci yow waaw ànd ak loolu nag yaa ngi jàpp ne daal mën ngaa làqu yàlla te xam nga ne yàlla kat sunu borom tabaraka wa taala mooy ki la moom te amul lenn lu ko umb mu ne ko atazunnu ndax da ngaa jox ne an naka luy mbir ne sa tan fa ko xalsat na laa jariñ xaalu ko sa mbir mi isa ana nem teew na irti xaalu ko sax laxas ndax da ngaa jox ne sa lii nga nekkee bañ koo bàyyi dana la jariñ waaw bis boo xamante ni dem nga ba war fee jóge war a dajeeg sa borom isa ana irti xaalu ko aw yun xisu ko wala boog dana la xettali maalu ko sa alal xii na tuubixu ko waxtu wa nga xamante ni dana la alak amaalu ko say jëf kon mbokk yi kon nañ ko yemale foofu gis ngeen ñu ngi jéggalu ni nga xamante ne noonu la mbir yi demee wax dëgg yàlla ñàkk jot moo tax daal fi ne daanaka xamuñ sax lu ñuy def su ko defee fii xulawaa'ihi ayyuha saadiru fii xulawaa'ihi dafa koo firee ci ak réeram waaye la muy firi moom mooy ci ak jégg dayoom fii xulawaa'ihi ci ak jégg dayoom ci ak jéggi dayam lay firi waaw su ko defee kon noonu la su ko defee ki nga xamante ne moom mooy monté na monté wàlle son bi waaw fii xulawaa'ihi li muy tekki mooy ci ak jéggi dayoom nañ ko yemale fii ba beneen yoon incha allah su fekkee ne dikkaat na rek ñu yeggale ci des yeggale li ci des in uridu ila al islaha ma sarata ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh